Voilà, salaam sama gars yi maa ngi leen di nuyuwaat j'espère que vous allez bien pratiquement ñuy dikkaat ci leçon yi tey nag suñu leçon tey day concerné mboolem li nga xam te ci defoon nañ ko ci ay leçon mu jiitu woon yooyu yëpp mu concerné woon ci mot variable ak mot invariable en classe grammaticale ñu defoon ko benn par benn isolé ko ber ko ci vidéo boppam pour mu gën a yomb gën a leer léegi yooyu yëpp lañ bëgg tey indi leen exercice pour mu nekk loo xam te day gën a yomb a xam gën a yomb gën a leer nga xam ni du am benn lënt-lënt bu nekk ci ki nga xamante moom moo koy siifur voilà kon exercice bi mu ngi noonu ni mu demee tey rek mooy da ngay ñëw distinguer les mots variables et les mots invariables en indiquant la nature de chacun d'eux. léegi da ngay leeral mot variable baat yi nga xam dañuy soppiku ci texte bii ngay waaj a ñëw baat yi nga xam ñoo ciy soppiku nga ñuy leeral ngay génne ak baat yi nga xam duñu soppiku ngay génne te boo koy leeral boo koy génne nga leeralaale nature am baat bi lan mooy nature am mooy cosaanam leeral nañ ko ca début ba waaw baat bu ci nekk nga leeral cosaanam muy nature am léegi le cheval de trait texte baa ngoog le cheval tire avec peine le tombereau lourdement chargé. Le charretier tient fermement la bride de son cheval car il sait craintif. Un arbre nouveau, une borne, une ombre, un rien l'affaire, un rien l'affraie. Allons doucement, pied, déjà, tout va bien. La brave bête a repris son allure tranquille de serviteur docile et soumis. Voilà loolu mooy texte bi kon boo ko liiree da ngay jéem a génne li nga xam ni moom moo ci ay mots ay baat variable yoo xam ne dañuy soppiku ak yoo xamante si nii mots invariable nañ yoo xam ne duñ soppiku ànd ak nga leeral laale baat bu ci nekk lan mooy cosaanam lan mooy nature am lan mooy cosaanam daaji woon sax ñu koy liir waaye ngir simplement moo tax donc mën nañu ñëw sax pour boo ko bëggee corriger correction de l'exercice c'est un nom déterminant adjectif pronom verbe les mots variables mooy mots variables yi nga xam ne dañuy soppi ko yooyu ngay génn ci texte yi nga xam ne ay noonu lañ ci nga xam déterminant yi nga adjectif pronom verbe yooyu ngay génn ci texte bi après nga daal nii kat ñoo ñuy mots variables yi boo noppee nga génne mots invariables yi nga xam ne dañu soppi muy adverbe préposition conjonction interjection yëpp leeral nañ ko isolé ko ci benn vidéo exprimer ko donc ni nga koy ni nga defee correction bi donc pour mu gën a yomb rek automatiquement day ñëw ci correction d'exercice bi mooy ni nga gisee nii ci tableau bi mu tëddee mboolem li nga xam ne nekk ci texte bi yëpp ni ngay distinguer mooy nii rek cheval trait peine tombereau charrette yëpp ñu woon ci texte bi nga xam ne yooyu yëpp ay noo lañ déterminant la son yëpp ay kii lañ ay déterminant lañ adjectif yi ak yu chargé craintif nouveau brave tranquille docile soumis yooyu yëpp ay adjectif lañ pronom yi il c'est après tout ñu gis yooyu itam ay pronom lañ verbe yi nga tire rien c'est après va ñu gis ni yooyu yëpp rek ay verbe lañ nga xam ni yooyu ñooy mots variables yi nga xam ne dañuy sopp ci texte bi mots invariables yi nga xam ne dañuy sopp nekk adverbe bi te mooy lourdement fermement doucement et bien adverbe lañ préposition de avec de yooyu tamit ay préposition yi kon ñoom ci lañ bokk conjonction yi daal di nekk car et ay conjonction yi conjonction de coordination
intersection along yu ja itam ay intersection li ñu ko tuddee nga xam ne yooyu yëpp mooy moo variable yi nga xam duñu soppiku kon ni ngay defee exercice automatiquement wala xam naa ni den ñaan la jàmm di yemale foofu leçon bi di wax ni ngeen abonné te partagé pour être le premier à savoir quand une nouvelle vidéo est disponible et prêt wasalaam